mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm suñu taxaw seetlu abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. fan yi ñu weesu ñu ci bëri ñi ngi doon gis ci réseaux sociaux yi benn vidéo boo xam ne mi ngi daw am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa sëgg ñu koy dóor ay coups de fouet maanaam doon ko duma parce que moom dafa def li ñuy woowee njaaloo maanaam sëy ak koo xam ne du sa borom kër wala koo xam ne du sa soxna kookee loolu ñu ko doon def waral na ñu bëree bëri ñi ngi samp ay laaj ne bu fekkente ne loolu dañ koy fas yéene def fii ci Sénégal kon ñaata góor wala ñaata jigéen lañ fas yéene duma bés bu yàlla sàkk ndax nag nekk na loo xam ne lu doy waar la loo xam ne ñi nga xam ne ñoo di borom xam-xam yi war nañ cee génn daal di ciy addu indi ci ay éléments de réponse wax ñu lan lañ ci diine l'islam wax ak itam noonee ñu ko doon doxalee ndax noonu la war a demee ndax nag na nga xam ne gis nañ ko ci vidéo bi bëri nañu ci bëri naan lii de du ay dóor yu saf kon bu fekkente ne nii lay demee war nañoo mën a def peut-être naka su dul noonu buñ toppee daal di ñëw recevoir yooyu lekku moo tax ñu ci bëri di ci poser way question ndax réew mi tey jii am na jaxasoo boo xam ne am na fii te lu ni mel moom moo ko waral ndax tey dossier wu Sonko ak Adji Sarr ci loolee lañ ko bëgg a jaaree ndax xam nañ ne moom Ousmane Sonko ci question de mœurs rek lañ ko mën a jaaree pour nit ñi daal di koy xeeb waaye nag seen ëpp dil mu jul mat ndax complot bi dafa teel a feeñ ay éléments yu bëri yu koy wane daal di koy firndeel Sénégal yi teg ci seen ay gët nekk na loo xam ne dañ ci bëggoon jaaree ngir tuutil Ousmane Sonko waaye au contraire finalement dafa dem ba Sénégalais yi ci lañ gën a bëggee Ousmane Sonko gën koo jàpp gën koo fonk mu nekk nag benn échec ci ñi nga xam ni ñoom ñoo formé woon seen ëpp complot moo tax nag ñu ci bëri laaj boobee ñu samp waral ñu indiwaat li nga xam ne mooy dossier Sonko ak Adji Sarr bile ndax loolee nekk na mbir moo xam ne pour jiñ ko doomu aadama dafa doy waar te boo ko jiiñee itam war ngaa indi ay seede yoo xam ne ñoom ñëpp bokkuñu bërëb ya nga xam ne fa la ñu jugee ko mu nekk lu doy waar loo xam ne Ousmane Sonko jamono yi ñu toll nii mi ngi koy dund ci làngum politique gi ñu yàq deram di ko taqal di ko tilimal te mu nekk loo xam ne waruñu koo def ab gor ndax ku dégg Ousmane Sonko xam ne kat moom ñëpp am nañ njort gu rafet que ne moom yu ni mel du ci dox te nag dafa am loo xam ne ñi ngi ko doon wax suñu jàngat bi weesu mooy que ne ku ci nekk ci doomu aadama yi fii ak monde bi fi mu toll ku si ne am nga sa vie privée te la vie privée d'une personne ne doit pas nous intéresser nit ki moom lu jëm ci wàllum liggéeyam ak ni muy jëflante ak yow yaakaar naa ne loolu nga war a lijjanti ka ngay lijjanti moom la muy dund en dehors de sa vie professionnelle ku dugg ci vie professionnelle bu Ousmane Sonko fekk fa loo xam ne doo ko fekk mukk ci vie professionnelle bu Macky Sall fekk fa loo xam ne doo ko fekk ci vie wu Bougane wala beneen opposant boo xam ne mi ngi fii ci Sénégal c'est un exemple à suivre maintenant nag bu fekkente ne li des ci ab dundaam moom dafay def naka su dul noonu goo xam ne moom en personne la concerné wax dëgg fa yàlla nag yoonu sénégalais nekku ci yoonu état nekku ci yoonu kenn nekku ci moom la concerné moom Ousmane Sonko te ñëpp gis nañ ko li mu tal ak li nga xam ne moom la ñuy wan saa su nekk mooy Sénégal naka lay def ba daal di def lu tuuba jëlee fi kii di président Macky Sall ñu soppi ab nguur mu daal di jéem a xool naka lay def ba remettre Sénégal dans les rails waaye nag li nga xam ne ay considération la jëm ci Ousmane Sonko loolee lépp ñi ko créé ñëpp xam nañ ko et c'est le régime du président Macky Sall liñ ci jublu nag nekkul lenn lu dul dossier bii ñu créé pour daal di koy indil ay problème pour moom Ousmane Sonko ñu daal di ko fiy jëlee def le tout ba du bokk ci élection présidentielle bu 2024 waaye nag laaj bi nga xam ne samp nañ ko suñu ndorteelu taxaw seetlu moo di ndax Sénégal gii ustaas yi waruñoo génn wax ci loolee nga xam ni xewoon na jamono yi ñu weesu vidéo bi ñëpp teg ci seen ay gët bu fekkente ne noonu la war a demee ñu wax ci sénégalais yi waaye itam bu fekkente ne am na yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir te leerut ñu daal di koy leeral itam waaye nag lu ci mënti xew mooy wàllum mërs ak lu jëm ci wàllum vie privée wu doomu jàmbur yoonu kenn nekku si kenn waru cee dugg kenn waru cee interférer dañ ko war a bàyyi nit ki mu nekk ci li mu nekk moo xam mi ngi def lu baax moo xam mi ngi def lu bon ëllëg nag
ki war a àtte dina àttel boppam waaye jël nit bëgg koo yàqal ci li nga xam ne mooy cadre professionnel ak politique tout simplement tax nga taxal ko mbir mu ni mel nekk na lu doy waar te nekk na loo xam ne itam lu regrettable la. moo waral dossier Sonko ak Adji Sarr bi ñëpp di ko xaar naka la fa war a demee te ba noppi itam sénégalais yëpp xam nañ ne kenn du seetaan Ousmane Sonko ñu koy def naka sudul noonu wala ñu koy dugal ci naka sudul noonu goo xam ne Sénégal dong moom mooy perte ndax ñoom xam nañ ne bu bokkee ci élection présidentielle bu 2024 dañuy perte duñu baaxle te bu boobaa ci ñoom lay métti ndax le président Macky Sall ak i mbokkam ñëpp bés bu Ousmane Sonko nekkee président de la République dina métti ci ñoom ndax ils seront obligés de venir rendre compte aux Sénégalais ci seen gestion bi nga xam ne moom la ñu weesu. mbokki internet yi abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.